أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daara Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy mboolem rëcc-rëcc ñu del siwal ci sunu bind tey ci téere bii di Masaalikul Jinaan tey ñu war a tàmbalee ci wa in yakun fi leyli fal ijhaaru aw kaana fi nahaari fal israaru sëriñ bi nee na wa in yakun ndegam nekk nga fi leyli ci guddi kon su boobaa naafile yi lan ca gën a taamu mooy fal ijhaaru mooy nga beral ko aw kaana wala nga nekk fi nahaari ci bëccëg su boobaa kon la gën ci naafile yi mooy fal israaru nga yalu njàng ma kon naafila mën nga koo def guddi mën nga koo def bëccëg waaye nag na ngay sàmmwante waxtu wan koy sib wala waxtu wañ koy xaraamal nga bañ ko caa tàbbal kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye daal naafila joo ciy def rek moo xam njëkk tisbaar la wala gannaaw tisbaar wala njëkk takkusaan ak naafila yor yi lu ci man di doon rek su boobaa nanga ko yalu su dee naafila guddi yi moo xam goy def gannaaw timis la wala gannaaw gee la ca gën mooy nga biral ko kon naafila bëccëg gi danga koy yalu naafila guddi yi nga biral ko wa karihu sim nan bu'ayda subhin gannaaw julli suba ba pare alkalaam wax ginnaaw boo julli suba ba pare sim nan ngay wax ila tulu ash-shamsi ba keroog jant bi di fenk waaye nag wax jooju ni ngi ci jublu jëpp wax joo xamante ne daal amul njariñ waaw ndax waxtu woowu daa màgg bëggun daal nga cay wax ay waxi caaxaan wala ay waxi mbuusuuf lépp loo cay wax daal li ci gën mooy tudd yàlla di ko bàkk di ko kañ waaw wa sabbihuhu bukratan wa asila kon daal wax ju amul solo sim nañ nga di koy wax ci waxtu woowu ba keroog jant bi fenk xul waxal axara rawatina almanaama nelaw rawatina nelaw moom lañ fa gën a sib almanaam nelaw waaye inti salli ndegam julli nga julli suba fil jamaa ca mbooloo ma summa jalasta topp nga toog zaakiran di aji tudd yàlla li taati ngir ak topp ila tuluu shams yëm ba jant bi fenk kunta kon nga nekk mislaman kem koo xamee ne xad xajja aj na makka wa tamara mu def umra fii daaka zamana ci jooju la jamono képp koo xam ne dangaa julli suba ca mbooloo ma kon day mel ne julli suba moom ca mbooloo ma lañ ko gën a taamu boo fa jullee ba pare nag nga continuer sab jataay di tudd yàlla di ko bàkk di ko kañ di ko màggal ba keroog jant bay fenk ku def loolu yi de mel ne nga ne ku am yoolu ko aj màkka wala ko am maanaam am tamit yoolu ko def umra nga aj ak umra ñaari ibaada la yoo xam ne li ci nekk ja yu kenn xamul nu toll yow mi julli suba ba pare nag nga continuer sam jotaay di tudd yàlla ba keroog jant bi fenk am nga yool boobu dangaa mel ne ku aj màkka waaye mel ne ku def umra waaw kon loolu yiwu baree bari la loolu nag bul ci am déggin wu ñaaw ba tax nga ne kon ku ko def yow aj nga wala umra nga déedéet maanaam daal mel ne nga ne ku aj def umra waaw bul ko def ba pare rek yaakaar ne yow aj màkka wala umra wàcc na la déedéet
kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. fa xaafis na nga wattu almawla buur bi mooy yàlla bi saatay nahaar ci ñaari waxtu bëccëg bi mooy suba gi ak ngoon gi na nga ci wattu suñu borom. suñ borom nag doon lu ko ñàkk sécurité ba naan da nga koy wattu déedéet. suñu waxee wattu yàlla mooy ndigal yi nga di ko def, tere yi nga di ko wattandiku, loolu mooy wattu sa borom. bëccëg gi ak suba gi yëpp na nga ci wattu suñu borom mooy def ndigale bàyyi tere yi. soo ko defee kafaaka dana la fekkal maa baynahuma li nekk ci seen diggante yi mais taraarim ci xeeti loraange yi. fekkente ne daal góorgóorlu nga ci def ndigal yi wattandiku tere yi, yàlla dana la wattal boppam. waaw yàlla dana la wattu ci lépp loo xamee ne mën na laa lor, yàlla dala koy fegal. moo tax ñu ne yàlla ku nekk ca la la war mu nekkal la ci li la wër. waaw mais ku nekkul ci li la war yàlla bàyyi la ak li la wër. waaw kon ko bëgg a am sécurité dëgg, bëgg a mucc, dangay fexe ba def ndigal yi bàyyi tere yi. waaw ndigal yi ku ci nekk rek yow am nga sécurité bu doy. ku ci nekkul nag yow bay boo nga xam ne amoo benn sécurité. loraange yu ñëw rek mën naa dal ci sa kaw. waxtale fa wute na nag fi naafile ci naafile xal tuulul xiyaam ndax guddal taxawaaya afdal moo gën aw kusru sujoodi yi wala baril sujood ya moo gën. al marama mooy càkkutéef la. xam-xam yi dañoo wute ci naafile ndax guddal taxawaay yi yàggal ko lool moo gën wala baril sujood yi moo gën. wa baaduhum ñenn ñi faddala gënal lan saali ñenn ñi dañoo gënal ne kat baril sujood yi maanaam daal bari rakkaaya moo gën. wal baax la ñenn ñi ñoom gënal lan saali ñeneen ñi moom dañoo gënal lii te mooy guddal taxawaay rakkaay bañ a bari te taxawaay gudd. wal kullu te képp minum ci ñoom mustadillun aji tegtaloo la. ku ne ci ñoom nag am na dalil ci li mu wax, am na fu mu ko sukkandikoo. nekkul ñoo xam ne daal dañoo wax seeni wax rek sànni. kon ku nekk rek la nga wax am nga foo ko teg, fako saa jàppeef ko. sëriñ bi nee na fa kathratu sujudi baril sujud ya tuksiru day baril in xitaata sunubina sëppiku sunuy bàkkaar fi xabari lazi ci xabaaru ka nga xamee ne axaata teg na xam-xam. ñu ne sujud yi su fekkee yaa ngi koy baril loolu lim lay jural mooy day tax say bàkkaar yu sëppiku, ndax saa boo rotee di sujud yi loolu day tax sa bàkkaar yi di wadd. waaw kon day mel ne ñi ne baril sujud yi moo gën, ñoom foofu lañ sukkandikoo, mooy day tax rek saa boo sëggee di sujud rek bàkkaar di rot. kon loolu lu mu gën a bari gën a baax. kon ñi ne baril sujud yi moo gën, ñoom foofu lañ sukkandikoo. loolu mooy seen dalil. moo tax mu ne gis ngir almusalli aju julli xaytu maala fu mu fi jàngale ruku jëm ci ruku aw li sujud wala mu jëm ci sujud saa xuduan di borom mu toroxlu ci ay cër wa xushuan di borom mu toroxlu ci xol. aji julli ji saa bu jéngee jëm ci ruku wala mu jëm ci sujud boole kook toroxlu ay cëreem waaye tamit toroxlu ci xolam tanaasarat dana wisaaroo min bayni aatiqin tukkee ca doq ga loxo ñeel ko wakkatifin ak mbëgg ya sunu bu ay bàkkaaram. koo ki nga xam ne mi ngi rukkoo mbaa mi ngi sujud maa ngi gis bàkkaaram yi ni muy rote bàyyi ko ci doq geeg mbagg yeeg dégg nga bàkkaaram yi day rot. sëriñ bi nee na faw san texe loxo ñeel na waajoo ji texe ak texe ñeel na ko. day mel ne baril sujud yi kon ñu ko wax ne moo gën fi lañ ko sukkandikoo.
wajaa dikk na fil xabar ci xabaar ba anna afdala salaatina nekk gën ji suñu julli alqunuut noo di sax ga bi maana mooy antu tawala mooy ñu guddal taxawaaye yàggal taxawaaye ñi ne tamit yàggal taxawaaye moo gën ñoom dañoo sukkandikoo ci xadis bi nga xam ne moom la yonent wax ne anna afdala salaatina alqunuut dégg nga mooy antu tawala ñu guddal taxawaaye ñoom foofu lañ sukkandikoo ndax ñu demee ci imaamul Busayri bi muy tagg yonent bi nee na daana taxaw di naafila ba ay tànkam di neewi waaw ñàkk mën a taxaw taxawaay bi yàgg daana tax muy jël ay doj di ko takk ci ay leggam ngir mën a taxawaay bu baax kon daal ku nekk rek la mu wax am na fu mu ko sukkandikoo waaw kon xam naa dañuy taxaw foofu rek